jërëngeen jëf Serigne Cheikh Bétiou Thioune ma ca yowmal xiyam bu ñu moytuwul ci wal ndono dana yëngal njabootam gi ginnaw l'observateur nañu ginnaw Cheikh bi dem na li wax ji nak modi kan mo jité ci ntakondi Serigne Saliw Thioune mom Cheikh Bétiou Thioune ne wa l'observateur ku ne fami bi dañ doon ciowolo ci mbir yi wax nga lu amul kèn xulowu fa kèn xëccowu fa kèn xéxu fa kèn defu fa lenen te yit du fa massam li ñu ñaan rek modi ñepp japp ci ngir ñu mëna wëyel liggéey Cheikh Bétiou Thioune bi journal bi nañu waye mom Serigne Saliw Thioune limu wax am nak wuté ak li ñu gis dembu ci Medinatul Salam ne ba nit ña dajé ci kër Cheikh Bétiou Thioune nek ci wutiss nek ci wnaqar mom Serigne Saliw Thioune mu jël kaddu gi doon wax ak ñom ak doon leen defal am na kenn ci cianta ko ni ku jugoon dag waxam ja nek fi ci Medinatul Salam kenn rek mo fi wara wax mu di soxna Aïda Diallo lolé moy bëgg bëggu Cheikh bi l'observateur nañu ciow la budul won ak li ñu ko nepp neppal dina uppi loxo kon leneen dana xewat ci Medinatul Salam les éco nañu li waji wax Serigne Saliw Thioune rombu na lolu da ko ne du yow yañu wara jité Cheikh bi waxon na lu leer newon na nañuy wé ci ndigalul soxna Aïda Diallo Serigne Saliw Thioune tontu ko ne ko jëmuma leena jité dama ñak sama bay motax ma taxaw fi di wax journal bi nañu amna ay ciantakun yu andul ci Serigne Saliw Thioune jité len soxna Aïda Diallo lañu bëgg mom mi ñu bëgg di soxna Aïda Diallo mok Serigne Saliw Thioune seeni photo ño nek ci xet mu ñëkku rémi quotidien journal bi ñun mbir yaangi bëgg laj nak ci ana kan moy wotu Cheikh Bétiou Thioune ci bop ciantakun yi amna ñenn ci ñom ciantakun yu taxaw ni Serigne Saliw Thioune du len jité ndax Cheikh Bétiou Aïda Diallo leen topulo anki dina kay nañu ciantakun yi jébalu nañu ci Aïda Diallo vox populi melne ko nan ko ba mu dé Serigne Khadim Thioune ni Serigne Khadim Thioune doomi Cheikh Bétiou Thioune magam Serigne Saliw Thioune la joxagne mom la né mo wara wutu Cheikh bi né néna Cheikh bi jugé na fi Serigne Saliw Thioune midib tawom ku ko xolé wul Cheikh Bétiou Thioune waccio wo ak lionu mouride baxo Khadim né Cheikh bi dem na ab tawo mo koy wutu ñun ñi dess ci njabot gi yépp nak liñu war modi jébulu ci mom diko tarbiyu té wé ci ndigalam Ibrahima Diagne mi yoré won communication bu Serigne Cheikh Bétiou Thioune dañu wax ci l'observateur né cianta ko ni dara mënu leena féwolé mom Ibrahima Diagne nit waxtan nak wa l'observateur ci lenn ci febar bi teurulon Cheikh Bétiou Thioune ba yobbu ko néna Cheikh bi ñenti AVC la am wa Parti démocratique sénégalais ken waxale wulé né jom bañ nañu ko ba dembo dañu defu communiquer né waxtan ye budé Aliou Nguy Ndiaye moko jité ñom demuñu ci anki dina kay nañu opposition bi ci sen gemi bop dañu jaxaso ci sen bop néñu ci melni wa Front patriotique défense république ci sen bir amna ñu bëgg wuy ji ci woté ba amna ñu né duñu ci dem ki di Abdoulaye Wade mom néna budé waxtan yi Aliou Nguy Ndiaye moko jité mom demu ci yoné wu ci buñu bëggé Parti démocratique sénégal dem bokki ci dialogue ba dañuy tan nit ku neuter ñaarel ba modi ñu génné Khalifa Sall ci kasso bi ñettel ba diñu xolaat mbirum Karim Wade niñu ko atté ak daani ñu gal ci ndodam ñu né lolé bu mënut am bu len kenn waxati waxi dialogue la sene kay nañu mbété ay muma yu waxtaan concertation nationale yi tay la wara tambali waye dialogue de sourd la gëna ni rôle Abdoulaye Wade néna budé Aliou Nguy Ndiaye mo jité dialogue politique bi mom sour na ko keul ki di Barthélemy Diazit dégg nañu ko muné buñu libérerul Khalifa Sall dialogue du fi am l'observateur nañu dialogue bi président Macky Sall woté opposition bi ci rémi bokké wuñu ci taxaway wa Front National de Résistance ñom nénañu dañuy wuy ci waye ci kawi existence wa Parti démocratique sénégal ñom gédd waxtané carrément bo nopi nak tek ñaari condition la tribune nañu ñatti condition kay lañu tek ben ci modi nénañu Aliou Nguy Ndiaye du jité waxtan ya ñaarel ba modi bala ñuy bokku ci waxtan dañuy libérer Khalifa Sall génné ko ci kasso bi nu mu gëna gaawé ñettel ba modi mbiri Karim Wade dañ koy xolaat les éco nañu Abdoulaye Wade non seulement gédd na dialogue politique bi Aliou Nguy Ndiaye di amal tay ji ngir wajal dialogue national bi Macky Sall wote waye yamu ci né da ca tek yak Aliou Nguy Ndiaye lol wéñ wu ca daldé Senegal mais saway yow fuñ le fekk yaangi ci kanam ordinateur bi wala sa kanam tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xolal bo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu woor man day mangi ak application senegal 7 lepp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tang tang bi té nak application senegal 7 am ko yombuna da ngay dugg ci play store wala apple store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew té nak dara dul ci umpu sport culture politique société lepp lu soxal dundu doomu adama ni ngi ci application senegal 7 man doy ban chaîne youtube senegal 7 ci lay sétane ay vidéo yu am solo di ci sétane sport di ci sétane tamit ay faits divers yo xamni day xew ci rew mi ak bitim rew vous voulez des informations en temps réel cliquez sur www.senegal7.com senegal 7 le roi de l'information en temps réel